Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sow Ngale. bismillah yalmulu bila manay wala intihay bismillah yalmulu bila manay wala intihay حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاقتداء لو شكر بلا كفر وهو النصير من فداء لا اغتراب بلا اغتراب لا خطاب مع اهتداء لك رداء لك سناء لك التجاء مع اهتداء يا من شفاني يا من نواني عمن جفاني بمحو دائي أصبر ستوري أصلح أموري liwaat ci mu gën a boolewaat njaboot gi waaye mbokk googu Serigne Touba moo ñu ko tënkaloon ci benn baat muy baat bu ñuy wax waxa jamada Serigne Touba dañ ko mas a laaj lan moo dig bokk mu ne leen ak bokk waxa jamada moo dig bokk ndeke baati wolof la yum boole mu ne ay bokk waxa jamada waaw gi mu ne mbokk dañ koy waxtaane mooy waaw gi mu ne waxtaan bu amee xaa bi mooy xamante day am mu ne xamante bu amee mim gi mooy miinante day dal di am miinante bu amee jim bi mooy jëriñante day am del gi nag mooy demlante diklante dootul jóge ca mbokk ga mu ne yii ku ko jële ci mbokk turu mbokk a fa nekk waaye dara nekku fa kon ak mbokk dañ koy waxtaane buñ ko waxtaanee mu jur xamee bu amee miinante am miinante bu amee jëriñante am jëriñante bu amee demlante ak diklante dootu fa jóge kon loolu ak bokk la te mag ñi daan nañ wax ne liy dundal ak bokk yet yiy dundal ak bokk len ci saxul karaw tënk day dundal mbokk waaye ci nu mu koy dundale day joxe ndax mbokk yoo gis am nañu ci suñ borom jox wërsëg waaye mbokk yoo yee suñ borom sedd wërsëg buñ dee génnee wërsëg boobu di ko bokk ak seeni bokk dañuy defar bokk ga am na ci ñoo xam ne suñ borom jox na leen xel ak xam-xam ñooñee buñ jëfandikoo seenam xel jaarale ko ci seenu làmmeñ danañ defar bokk ga waaye am na ci mbokk goo gis am na ci ñoo xam ne am nañu jot mën nañoo dox ay yitte dox yennat yi ñooñu it buñ solee seeni dal doxi ko danañ defar bokk ga kon yet yiy dundal ak bokk lenn lu ci sax karaw amul moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala daana wax ne giñ naa ci samag tedd ak samag mag man yàlla képp ku jokk ak mbokk danaa ko jokk waaye képp ku ko dogg dinaa ko dogg fa bi issati wa jalali la asilanna man wasala wala aqta'anna man qata'a kon loolu lu réeréy la te jamono ji ñu toll nag waxtaane jokkuk bokk da cee yella lool ndax bari na ci ñoo xam ne jokk gi ñuy jokk ak bokk mukaafa rek lañ koy jokkee te laysal muwaasala bil mukaafa
ak jokku bokk du càggeen ku ma defal ko bu ma defalatul ma bàyyi ko déedéet ak bokk la leen boole na nag sa yitte bu la defalee demal bu la defalut demal ndax dafa doon muahada boo xam ne dafa nekk baynaka wa bayna Allah kóllëre goo xam ne dafa dox sa digganteeg sa borom sàmmal loolee waaye bul xool li dox sa digganteeg sa moroomu jaam ndax jaam daa motadi goo xam ne bu amee mën naa bew bu ñàkkee mën naa saali kooku nag boo dee jëflanteeg moom di xool na muy jëflante ak yow xalsat ngaa doyadi wala nga niikal sa jëflante sa digg ak moom te jokku bokk mbokk yi képp ku koy def yonent bi da doon wax ne ku bëgg a gudd fan del jokku bokk ku bëgg loo am mu barkeel loo am nanga ko bokk ak say bokk kon ndikete bari na kuy ñaan guddug fan te guddug fan bés bu solee dalam di jokk ak bokk mën naa des ci mbokk ga mooy mën na caa yàgg lool mën naa gudd fan te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku bëgg a gudd fan rek del jokk ak bokk te mbokk yi jokku bokk day tax suñ borom sopp la ndax silatu rahimi yusabbibu mahabbatullahi subhanahu wa taala lil abd boo dee jokkuk mbokk day tax suñu borom subhanahu wa taala bëgg la moo tax bàyyi xel mbokk am solo te li nga wax léegi nii boo leen ëppee ëppaleen moo leen ëpp te yéen a bokk même calale boo leen gënee moo leen a génn te yéen a bokk ay maam ak waajur kon day mel ni boo leen gënee moo leen a génn boo leen ëppalee moo leen a ëpp te boo dogu ànd ak ñoom soo doxee ñaaw donc baax nga ko si Masamba ne ko Masamba gaa yi kat moom boo leen gënee moo leen a génn boo leen ëppalee moo leen a ëpp te bu dogu ànd ak ñoom soo doxee ñaaw kon ba nañu seen doxee ñaaw lool li ko waral mooy dañoo ànd seen i mbokk loolu moo tax bàyyi xel la te saa yoo bàyyee seen mbokk ñu ci mbokki jàmbur defoo da nga war a def mbokki jàmbur yooyu fi toll saa yu ñu soxlaa seen bopp nga may leen yow loolu moom nit ñi am nañu fële moom te di séeréer yeeg ñëpp ci yow saa yoo ñëwee ci ñoom tey jii lakkal leen ko gis dina ñëw ñu la may nag lii woon ñun dañ ñoo ko war a betoo boo xoolee seet nag boo xoolee li am solo mooy daan nawloo woon ak ay mbokkam kenn musta ñëw di teew ci moom daan nañ teew lu bëree bëri xadraam daan nañ ci teew lu bëree bëri mosoo ñuy gis ku ñëw siyaare ko di wax ci keneen dara te loolu yombut xadara ngay teew léegi-léegi rek dégg koo xam ne wax ci mbokkum jàmbur safaat seen di moom ñi daan toog mu nga mos naa fàttaliku kenn ñëw rek tudd ci jàmbur koo xam mbokkam la loo xamul ko wax ci moom loolu kii war koo may maanaam nit ndax da yàqu mbokk xam nga yàlla defaral loo xam ni daa bëgg ñu somm ko te ñooñu koy yàq yàlla leen rëbb daf leen tëkk boo xoolee kon day mel li nga wax ci wàllu chance su tuddee doon mbokk yu koy dëgëral dëgg boo tuddee seen li nga wax léegi tuddee na mbooleem boo xoolee ay mbokkam sëñ Fallou daa mos toog ci Touba këram di siyaar ñu koy siyaar bisub siyaar la sëñ Basiir dana la ñëw di ko siyaare sëñ Basiir bakkam sëñ Basiir ñëwee sëñ Fallou dafa dagg siyaar gisee sëñ Basiir gisee mu gisee bu yàgg bi mu génnee daal di taalibe yi gis ngeen ne Basiir daa ñëw rek ma arrêté ma dagg siyaar gisee moom yéen ñëpp ku ñibbi sa kër danga fonk say mbokk ndax ci saa mbokk la kon loolu jàngale ne kon maanaam loo mën a am it loo mën a mel ci taalibe war ngaa bàyyi xel mbokk bu baax téye leen xam ne fi la yàlla boole munoo fexe ba di mbàkk wala mbàkk kon nag loo jaxasoo ñoom say mbokk say mag ak say mbokk na leen fonk bu baax a baax a baax loo am ay relation yoo xam dafa guddi ñu bëri ñu la yàlla booleel xaw nga jéem leen a téye bu baax a baax waaye di xëcc relation yoo xam ne maanaam day yaatu lool te ñi la jigee say waa kër mënewoon ak ñoom say mag mënewoon ñoom say doom say baay say yaay yooyu du laa bu tali seddu boo xam daa mën ay mbokkam dem ngoyeen jënd geexale ma ne ko defar ñëpp da ngay defar sa bopp pare defar maanaam ay jàmbur waaye loo mën a jat ci biti te sa biir boo xool dara déglu lu am solo loolu diine mu tax suñu Fall loo xool nii suñu Fall daa wax suñu jaagee ne ko sëriñ bu nekk wala mbokk mu nekk war nañ am mbokk moo xam ni day dañu bu leer amul dépasse boobu moom du jay
bu fekk luy ñaaw mu koy bàyyi kon yaa àgg dañoo àgg koo xam ni maanaam fexe maanaam ba dañu réer fexe ba mbokk jàmm bu ne la yàqu nga jéem koo defar ak seen mbokk daa baax waaye am loo sukkandiku maanaam ba am loo bëgg lu tax yow nga yàq ak di dugg ci biir mbokk boo xam war a tee dugg seet na yàlla def na maam yooyu yëpp boo xoolee maanaam lépp ci woon kon li ñu ci wax lépp ci wàllu mbokk day mel ni moom rempli na dundam xam bi na wa appliqué na ko ba ñëpp xam ni daal di kaal wax dëgg yàlla bu sëñ xaabi nii sëñ Modou Rokhaya sëñ Mbacke bi sëñ Omar bu sëñ comme maa doon àndaat mu relation boo xam ni xam si Abdou si Abdou la waaye am na si Abdou li nga xam ne yéen a bokk lépp te mos a yàq dara donc kon day mel ni suñu ànd yu boo leen ngi teew xam nañ ni li nga ci développé am na solo lool te loolu moo ñuy dimbali sëñ Tuubaa li mu jàngale mooy ñu fonk mbokk yi dawul nangu sax nga bàyyi sa waajur si góor ak jigéen ñëw jublu ci ñoom te amoo ci ndigal waaw moo dàq yar gën a àgg fi àgg daan ko ba sa bàyyi ba mu gërëm la ba sa yaay bu gisatoo nga gërëm ñëw waaye du mu ko doon féewale ay mbokk bàyyi sa yaay ñëw jàpp mu daw ko nag ko moom kooku day mel ne kon bëggoon na ku nekk ñëw ci moom waaye bëggoon na ku nekk jariñu ci moom am na loo xam ni dañuy wax ni jàngoro joo xam ni sëriñ mu amul saafara jàngoro yi ñàkk am ngërëmul waajur ak mbokk sëriñ amul saafara loolu moom faaw nga jéem a tërbee say waajur bañ gërëm la ba nga am maanaam mbokk yi nga dox ni ko doxee door am tuyaaru ni doy tuyaaru doon nga yàlla xam ci ñàkk a jokk mbokk loolu sëriñ mënu koo saafara faaw ñu xam ko faaw dañu dellu boo xoolee dimmi mbokk yi rafetal ki tam nga kattan te bañ a dox am mbokk benn intérêt bu teewul tax ngay def sa mbokk te yooyu bu xam Sëriñ Tuubaa am njàngalinam xam islam xam lu leer ci diine xam nga loolu daa ko permettre kenn boo xoolee te loolu gis nga li nga wax léegi nii daa bëreetul léegi ku ne yaakaar nañ fi doolu man ngaa dagg ñëpp dem jàpp ngeen ni rek mu baax ci yow loolu mu ta baax te koo mën a jàpp saa yoo leen ba sonn feebar ngi nañ wooye boo xam loolu gën nañ ko ba tàyyi yoo gaddaay bi nga kii nangam saa yoo sonni rek kenn du la jàppati dañ lay xoolal seen mbokk jox la ko yooyu nag koo xool nag xam ne noonu la yàlla di bëggee mbokk gi la yàlla booleel nga foog ko baax a baax moo tax maa ngi baax ñi seetlu ñoom ñëpp kenn ku nekk daan na la xettal ci nga foog say mbokk ak ñoom ci lañ nekk yow daal di kat lu am solo loo xam ni seetlu wax dëgg yàlla boo marqué rek jamonoom ku ne xam na ni li ñu fi wax yëpp ci wàllu isaar bi daan sacrifice boobu ngir mbokkam yi mën a am yooyu moo nekkoon ak ngërëm te bari na mbokk yoo xam sax liñ ci wax di ko rumanaatu yu bàyyi seen mbokk rek ñoo ñëw yàq mbokk jàmm te ñun loolu li koy wax la. jasabtali siran nafasil fitan bi xulafaha minum lay suqatan nafahtani bisil furudi wa sunnan wa sahbin wal amlaaki asamtal minan nabahtani asabtan yal hasan yaa man loo min inta mali tasan harabat hidda biman rabbi lahan liqay durri wadwi lam yuhan tursilam rada siatul badan wadda rabbiyam muhrija bidadan ila aljannati lati wida almuttaquna lihabdin khadimin lasi kana lahu bikarim ba khadim wallahu ala ma naqul wakilun bismillahi rahmani rahim nafahani man lam yakun bi waladin wala bi wadin fataba qaladin ala lasi wida khayra waladin wa khayra wadin bi khayri baladin bi alihi wa sahbi wal ummati salatu salarsil asimi samadi Daaru Salaam du fenn tey ku fi ñëw xam nga loolu tey Sëriñ Bamba ko sañ ci muy lu rëy jox ko rakkam ja muy këram maam Seex Anta amoon na bis mu ñëw fi daam naa ko nga sëf ma maa di mbaam yow yaa di gor man maa di jaam yaay sama sang maa la gëm ñu xam ne yow doo doomi baay yaa gën ci ñun ndey ak ni jaay yaa gën ci ñun maama ki doom yaay sama sang maa la gëm jaarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabeta gëm yoneen ba yaa jëkka foof sa mbir ci seen askan jébbal ko Sëriñ Tuuba sa bopp ni rawul ak ñoom sabran jamilan Mbàkke balla yaa wakkiro maam Seex Anta yaa woolu rabbal harsi man maa la woolu fa bi yong ba fa rasulillahi indil ko Sëriñ Tuuba ta demul wallahi jaarama Seex Abdullahi Jandu Mbàkke moo doonoon jàmbar
sëmbër fu mu ne ci réew mi faw muy jàmbar jaaraama Seex Abdoulahi Jandu Mbàkke moo doonoon jàmbar sëmbër fu mu ne ci réew mi faw muy jàmbar jaaraama Seex Abdu Jandu Mbàkke moo doonoon jàmbar sa doom fu mu ne ci réew mi faw muy jàmbar jaaraama Seex Abdu Jandu Mbàkke moo doonoon jàmbar say taalibe fu nu ne ci réew mi faw ñuy jàmbar amin ya rabbal alamin ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibana waji'u lana سوات الدين فإنقار والتكفينا عندما والبايخات وبيننا وفيهما الأولاد يا مالك الهباد والبلاد وباركا فينا وأصل أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا ونستجيب يا خالق الكبار وجملة الزخار أنت الباري وهب لنا سرية تديم على مل صالح يا خديم بارك لنا يا من بالدرية فينا وفي جملة ما لنا تهب سدني يا فتاه كل يوم سعادة وبيباس القوم أسبل ستوري أصل أموري كسر خياري بلا كداي يا من أجاب من استجاب هبني إجابة في سنداي آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.